jërë ngeen jëf mbokk yi wéy leen tey abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax si seen bi di Buzz Total TV ñii di waa F24 ba tey ñoom fa nu jàppoon bàyyiwuñ ko rek ab namm doxab ñaxtu métti lu xamante ne si ne moom ñoo leen métti nag si àjjuma gi ak samedi gi nag dañuy sol lu weex tàll si àjjuma gi moom la ñu jullee suñ paree dañuy àndandoo sol lu weex tàll naqaru li nga xamante ne si ne rek jamono ji ñu ngi koy dund si situation politique bi ñoom ñii di waa F24 mën nañ na kon ba tey fa nu jàppoon bàyyiwuñ ko benn yoon te préfet tere na ne loolee ñu xamante ne si ne ñoom la ñu bëgg a def mais nag ña nga xam ne kenn mënu leen te def loolee nga xam ne moom la ñu bëgg a def sol lu weex tàll rek pour woote jàmm rek fii si réewum Sénégal ñoom nag bàyyi nañ xel bu baax kii di président Macky Sall waa réew mi yëpp sax mën nañ ne ñoo ko bàyyi xel ndax kii di président Macky Sall ñu si bëri jàpp na ne rek jamono ji ay waxam daal lenn lu dul jiima bëgg a def troisième mandat rek moo tax muy jiima wax lii lépp muy def ndax ñu si bëree bëri nemmeeku nañ ne fële ba mu demee sa Paris daal kàddu yëm fa yëkkati ñu si bëri ñu ngi si jeexa daal président mi daal mu moytul dina def troisième mandat.